salaamaaleykum mbokk internet Dakar Plus di am mbégte ak contentement bu rëy a rëy ci di leen présenter seen émission waxtaan nag buñ ko déggee dañuy wax daal di tànn li ci baax waaye tey seet si nañu benn kilifa goo xamante ne kenn dootu ko présenter kenn àddina wërngal këpp seedeel nañ ko maanaam ak xam-xam xarañte ak baatin bu nekk ci moom muy Serigne Mohamed Diop Kenzeune yaakaar naa ne nag tey lépp luñ ci waxtaan du am loraange duñ ci def lu dul jëriñu si Serigne Mohamed Diop Kenzeune nuyu naa la. auzu billahi ba'dal asbala wa baxdal basmala summa alhamdala aw xaydala la xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. maaleykum salaam wa rahmatullahi sëriñ Baye Demba ñu ngi leen siyaare bu baax a baax di siyaare bu baax a baax sa cameraman bii nga àndal di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla def ci yéen tawfeex ju bëree bëri ci barke alxuraan. maanaam kon maa ngi dégluwaat kàddu gi rek ba mu agsiwaat ci ñun incha allah. jërëjëf Serigne Mohamed Diop Kenzeune ku la dégg xam ne maanaam wàllum baatin danga ko téye ci sa loxo maanaam kurus gi macha allah àddina seedal nañu la ko man mi toog itam ak yow xam naa ci dara Serigne Mohamed Diop Kenzeune tey bëggoon nañu xam maanaam li nga yor danga ko doon mu nekk ci yow danga ko jàng am yàlla la ko baaxee. waaw loolu de mën nañ ne dañu ko doon mën nañu ne dañu ko jàng waaye li ma ci gën a xam daal mooy may gi ci ëpp doole may gi moom gëm nañ ne moo ci ëpp doole ndax xam nañ ne bu doon ne lu ñuy jàng la wala loo xamante ni dañu koy doon di xaar mu ñëw ci ñun kon jàpp naa ne du ñëw ci waxtu wi ñu toll ndax xam naa ne suñuy at mateegu ko mais gëm naa ne lii fi nekk daal moom ak may la goo xamante ni yàlla moo koy def ndax turu yàlla moom ci mën di doon gone mën na ko yor mag mën na ko yor te ni nga ko yoree nag day mel ne gone gu taal almet rek benn mu xam fi mu koy lakkee mu bàyyi ko wala mu dee ko ba mu lakk ko rek ci ñaar yooyu moo ci am te ñun xam naa ne li daal bokk na ci xam naa ne daal ak may la moom te may gi cepp doole xam naa ne waaw. macha allah tey nag sëñ bi ñu bëggoon xam ci wàllum gis ak listixaar maanaam ban moo ci gën a gaaw ngir gis ki nga xamante ne moom moo am soxla bëgg xam la ca biir. waaw bu fekkee ne listixaar la ak wàllu set maanaam seen différence mooy li nga xamante ni moo teew bu fekkee ne ki nga xamante ni ay mbiram maanaam ci sens li mu bëgg a gis ci sens la ko soxla lu mel noonu moom seet moo ci gën ndax seet mooy lu teew mais bu fekkee ne koo xamante ni day xool loo xamante ni lu sori lay doon lu ñëwagul loolu moom gëm naa ne listixaar moo ci ëpp doole te moo ci man te loolu mooy gën ci moom ndax su boobaa dina xam ni mu ciy duggee ndax dina xam njëlbeen gi maanaam lu njëkk li ak lu mujj li dina ko xam waaye bu fekkee seet la moom li teew rek la lay wax ak li jàll mais lay ñëwaat mënu cee xam dara loolu mooy. sëñ bi laataa ñoo xuus si waxtaan yi bëggoon naa ñu def taxaw seetlu ci karaama yi di jàll si suuf. waaw karaama yi soo ko gisee dafa am loo xamante ni li ñu koy waxee mooy karaamatul xalba loo xamante ni dëgg la am loo xam am na leneen li ci topp nag loolu karaamatul xëy na lañ koy wax maanaam boo leen dee méngale daal dangay wax ne lii dëgg la lii ay fen la. ban moo ciy dëgg. li ciy dëgg mooy tul bi moom dëgg la moom tul bi moom lu wér la moom. beneen bi des tamit li ñu taxawalee kur gi loolu dañ ciy samp nit waaye samp nekkul ne ni kur gi taxawee noonu lañ ko sampee waaye loolu mooy xoolub nit ku ñu samp ni mu war a taxawee kur gi noonu mu taxawee ne buñ nekk dee samp. bu fekkee ne am nga sens kur gi taxaw bu ñu ñëwee ba ci sa kër wala ci dëkk bi nga cosaanoo bu ñu la ko fa sampalee ci àdduna ñëpp dinañ la dégg benn ñu dégg la ci ay doom yu baree bare wala ñu dégg la ci ay xéewal yu baree bare wala ñu dégg la ci ay at yu baree bare ñeent yi moom faaw nga am ko di nga ne soq ak xaalis maa nga ne soq ak bejjaaw maa nga ne soq ak doom waaw loolu moom loolu ci wér la moom incha allah. macha allah. ban moo ci maanaam gis nañu itam xottu biteel moom ay pexe la comme ni ma gars yi defee li ma jublu nag mooy wane ne lii du dara ndax ñëpp mën nañ ko ndax ni ma ko defee nii ak ñoom gëm naa ne ni ma ko defee sax ndax man ñi ma gis ñu taxaw man maa leen ëpp waa maanaam ci yoon man ba ma taxawee ci xottu biteel sama tànk yi moom ay loo xam ne dagg waaye bënn la war a def kon dafa ay pexe la rek mais leneen li des moom loolu moom ci wàllu baatin la. macha allah sëñ bi bëggoon nañu itam waxtaan ci wàllum nopp sëñ bi lan mooy nopp. nopp daal ni ñu koy waxee mooy nit koo xamante ni da nga ko bëgg ci misaal te d'accordul nga forcé ko ba mu d'accord loolu mooy nopp ndax damaa xam ne nit moom bu fekkee da ngaa ñëw ak moom wax ko say wax mu nangul la jëratul nopp
kooku nopp na la ba pare mais ngir nopp gi moom mooy nga def ko ay mbir ba mu bëgg la noonu loolu mooy nopp. mbir yooyu noonu maanaam boo ko defee day doon loo xamante ne luy jàpp la. waaw jàpp la am na ci loo xam ne ni maanaam lu gaaw la lenn ci alxuraan lañ koy jaaree lenn mais sunguf si nag moo gën a gaaw ndax man yor naa ko sunguf soo xamante ni waxuma ne nit ki naan ko wala mu lekk dara waaye laal ko doomu maanaam boo ko suyee fi muy jaar wala nga suy ko fi muy toog rek loolu moom dootu mën a mucc ci yow loolu sunguf soo dañuy wax ne képp ku ko xam daa war ragal yàlla ndax bu fekkee ne ak ragal yàlla toq nekkul ci moom maanaam mën na cee tukkal àdduna te sunguf si liñ la ci may maanaam tollu ne xottu gerte lu tuutee tuuti lañ la ci may mais nit boo ko laalee moom da ko jaamu moom nit ko xam ne dugal na ko ci biiram ki nga xam ne daal moo ci mën a mucc mooy ki nga xam ne sunguf si laalu ko wala lekkul sunguf si maanaam duggul ci biiram mais ku ko laal doo ci mucc ku ko naan moom waxatuñ ko moom waaw loolu moom yéeme jigéen nag bu ko defee ci kanamam ànd ak borom këram loolu moom caabi lay doon ci moom ndax loolu lañ naan yeewu na ko bum ci baatam lépp lu mu ko wax lu nekk moom baat ak tontu lay doon te ji boo ko neexoon mu ne ko bàyyil see waajur yi mu bàyyi leen ci sensé boo ko defoon nit te ji ne ko bàyyil sa jëkkër ji mu bàyyi ko boo ko defoon nu mu tudd sax góor gi ne ko bàyyil sa soxna si mu bàyyi ko ci sensé waaw loolu garaaw a garaaw. waaw mbaa du dem ba ak diir mu daal di toj daal bu mu delluwaat ca mboy la. déedéet gisuma la koy toj nag ci loolu ndax la koy toj moom gëm naa ndax xam nga lu xas ba nekk ci biir moom lu xas ba dugg ci biir nit loolu moom toj amatu ci li gën a assuré mooy li dugg ci biir mais lépp lu nekk ci kaw mën nañ koo faxas mbaa ñu dagg ko mbaa ñu ndax maanaam léeg-léeg bu fekkee ci wàllu alxuraan la nit ki mën nga koo nopp ci alxuraan maanaam nga dugal ko ci xaatim wala yu demee noonu li ma ci leeral nag mooy nga mën a nopp wala nga mën a ñaan wala yu mel noonu dafa soreek baatin maanaam am xam-xam di jëf dafa soreek nga ndax nit ki mën naa am xam-xam bu baree bari maanaam xalimaam du fenn lu mu bind rek mbir mi am ci sens te ko ab kàccoor bu mag lay doon maanaam lu soreek yàlla la ay pexe la aw yoon la yoon wi nag benn boo ko xamee rek mën nga ciy dund xam nga baax li ma la wax waaw ndax benn bi ay yoon la woo xamante ni comme sa code téléphone rek téléphone bi tey jii boo ko tijjee dafa am ay pexe yooyu def ba téléphone bi tijjee ko ci biir mbir mi noonu la defee tey jii boo xamee yoon bi da nga ciy dugg saa boo ci xasee dugg li nga ci def moom loolu day am parce que loolu mooy yoonam loolu mooy tax nga am ko mais dafa sax rek maam tey jii ñi comme ni ko nit ñi da waxee kenn nit ko xamante ni day ñëw rek ñu jàpp ni ki yàlla la day ñaan mu nangu wala yu demee noonu kooku ab sëriñ la wala wàllu yu la soree naag loolu ñaan ab kàccoor sax mën na ko képp ku xam yoon ni rek mën nga ko. waaye ñaan yi bëri na te wute. waaw bëri na li ci gën a wér nag mooy nga yor tur yàlla waaw tur yàlla moom boo ko xasee ba yor moom yow sa mbir ci te ñi nga xamante ni dañoo yor tur yàlla wér maanaam di ko dóor ba tur bi toj nga xam ne tur bi nangul na leen ñooñu moom jëru ñuy mottali ko ci xaatim ndax xaatim lu ñuy mottali ko la mais tey jii boo dem nga ba am wilaaya wala nga dem ba am ubbeeku goo xamante ni lu kawe la nga am kës fu bu sore loolu moom jërëtu sax ngay ndax su boobaa yow ci borom ku nii ngay bokk loo wax lu nekk rek wala nga ñaan ko yàlla dina yàlla day dëgg ci sa ñaan googu ba li nga bëgg mu defal la ko mais bu fekkee ne àggoo foofu ci yàlla ci ay dangay mottaliku li ngay mottalikoo mooy di bindi xaatim maa ngay jëli sunguf di comp maa ngay bind RN wala yu mel noonu loolu la nit ñi di mottali ko. lu wér ñu bëri itam maanaam ci ndaw yi am maanaam feebaru tële wala néew kàttan ndax mun nga ñu ci leeral maanaam lan mooy indi néew kàttan googu noonu. néew kàttan moom bari na lu koy indi am na ñoo xamante ne feebar la moo leen koy def mais am na ñoo xamante ni maanaam foogu ëpp moo leen li koy wax sax foogu ëpp moo leen koy def benn nag bi ci gën a neex a faj nag moom mooy bi nga xamante ni maam ci feebar lu jógee mais bu fekkee ne danga fawee sag ndaw ci misaal saa boo fawee sag ndaw ci loo xamante ni ci lu ñàkk fu la ci nga ko defee dafa am ay studio yu nekk ci yow fi studio yooyu saa boo xasee ba dee rek man nga am na lu koy mottali loo xam ne tey jii saa boo ki nekkee waaye ni nga mel woon dëgg mën a doo ko mel loolu nag bëri na ay sew-sew yu ci am
dafa am ñoo xamante ni seen awra day dëgër waaye mënatuñoo am bànneex sëy ndax seen mis yu baaxul maanaam mis yu ak man yu lu wutee la. mis yu mooy njëkk ñëw loolu ndox mu leseer lay doon loolu bu fekkee nekk na ci nit ki maam dañ na ci moom ak ni muy génnee ci moom kooku mën naa sangu ji farata am na ni muy ñëwee am na ni muy ñëwee ci moom mën naa bañ a sangu farata mais day toj njàpp maanaam mën naa toj mais man yu moom fu mu génnee moom faaw nga sangu ji farata moom ñaari ndox yi comme seen différence loolu la. maanaam képp ku nga xamante ne néew na kàttan rek mën na ñëw jege si la ngir nga dimbali ko ci loolu. waaw am nañ ci lu wér a wér am nañ ci lu wér a wér loo xamante ni tey nit ki moom saa bu ko jëlee maanaam bu ko jëlee ay waxuma la ay waxtu mais ay heure lay def ci moom maanaam ci temps bu gàtt lay def ci moom te ji boo xasee ba def moom benn day yokk sa maniyu maanaam bu fekkee sa maniyu bariwul da koy yokk te boo xoolee maanaam sëy li tax nit ki ngay yow góor gi nga yëg sa bopp jigéen gi yëg boppam loolu moom maniyu bu bari moo ko def maanaam maniyu bu bari mooy lakk ni ñu koy waxee sax am na nu ko gars yi di wax maanaam comme ni ñuy waxee plaisir maanaam loolu maniyu moo koy joxe mais nekkul na ñaari der yu ba mënte donc loolu fi ci la bànneex du jógee waaw yooyu moom mën nañ ci xóotal daal waaye xam nga ndega mbir dafa am ñeneen ay xale ki mag dañ koy seetaan waaw moo tax da ngay am ñu ci noo koy tënkee rek nooy waxee waaw waaye mën nañ la ci leeral loo xamante ni moom ba lu bëree bëri lay doon. ñu bëri itam maanaam am problème mu maanaam am njaboot ci seen néegu sëy loolu maanaam yan saafara nga ci mën indi. benn loolu bu ñu xamee li ko waral ba pare dafa am ñoo xamante ni nag maanaam dafa am yenn nit ñoo xamante ni yenn jaam yoo xamante ni suñu borom namul ci ñoom ñu am doom ñooñu moom duñu ko am ala kulli haal mais ñi nga xamante ni bu fekkee ne maanaam feebar moo tax mënoo ko am lu mel ne siti moo la tee wala dafa am rab bu toog ci sa biir bi wala yu mel noonu loolu mën nañ ko faj ndax comme ni ñu ko waxee maanaam yàlla bind na façon jàngoro bu nekk waaye jàngoro bu nekk tamit loo xamante ni namu ci loo xamante ni du faju lu nekk moom mën nañ ko faj ndax moom tëleebul dara naa loolu may mbir yi mu mel ni sëñ bi yow da nga confirmer ni rab am na te ñun ñu dégg ci benn kilifa goo xamante ne mi ngi ci site internet yi ne rab moom amul. duma ci weddi génn nag waaye xam-xamu rab am na moom ak amul loolu ku xamul rek moo koy wax rab am na mooy comme seen misaal mooy lan ni nga ko mën a tàqalee rab mooy loo xamante ni luy nekk ci nit lay doon leneen liñ naan roxaan loolu nit mënu koo gis ndax loolu ak leer la bu fekkee rab ak junne yi comme ni ko gars yi di waxee nag xam naa comme ni nga ko bëgg a waxee bu fekkee jinne la ak rab seen misaal mooy kéwal ak bëy maanaam bëy ci nit ñi lay nekk du dem ci àll bi te kéwal kenn mënu koo gis ci biir nit ñi ci àll ba lay nekk seen màndarga yi loolu la nit ki bu fekkee ne moom ni nga wax sax jinne la jinne ji yor tur yàlla mën na koy liggéey ba doon xuddaam bu fekkee ne dem na ba àgg ci garaatu xuddaam bu góorgóorloo mën naa dem ba nekk rawxaan yi mooy leer bu góorgóorloo dëgg mën naa dem ba doon malayka ndax yooyu ñoo am bu rawxaan yi jàllee malayka mooy topp rawxaan yi moom dara ëpp ko ci doole moom ne moo mën ay rab ak loolu yëpp ñu dégg waaye rab moom loolu ku xamul la moo koy wax misaal mi daal mooy kéwal ak béy waaw loolu mooy misaal. ñoo ko déggandoo maanaam mu mel ni rek rab am na sëñ bi itam maanaam bëggoon nañ tamit nga jàppale sañu ndaw ñi ci li nga xamante ne moom mooy turu yàlla yi ndax tey jii nii maanaam ndaw ñu bëri réer nañu xamuñu fan la ñuy teg seen tànk maanaam naka lañ mën a def ci turu yàlla ba dellu fa nga xamante ne fa lañ jóge woon. waaw loolu nag moom mën naa comme ni ñu koy waxee maam turu yàlla ci la lépp nekk nit ki maanaam saa boo jëlee ci yoonu bon maanaam wala mu réer comme ni ñu ko waxee ndax képp ko réer ci àdduna rek sawara lay gindi te nit ko xamante ne nekk na ci mbirum nit kuy tudd yàlla yaramam du yàqu xolam du yàqu nit ko xam ne day tudd yàlla yaramam du yàqu xolam du yàqu te tamit sikkar maanaam julli li muy màgg
sikkar la yàlla gën a màggal ci loolu ndax julli moom ñun ñoo ne allahu akbar ñun ñoo ne yàlla màgg na waaye yàlla moom wa zikrullahi akbar la wax maanaam sikkar muy li gën a mag yàlla li mu màggal moom mooy sikkar mooy di ko tudd te nit du def dara loo xamante ni lu ëpp doole sikkar lay doon waaye man li ma ci sañ a joxe moom mooy sallallahu ala muhammadin waaw loolu ko jël moom léegi say mbir baax. am ñu def ko limu ñaata. lim bu nekk baax na waaye lim bi ci gën moom lim bi nga xamante ni moo ci gën nga jël ko ci ab limam wala nga jël ko waaye lim bi ci gën lim bi nga xamante ni mooy riyaada bi moom 124000 lay doon 124000 moo jàpp limam anbiyaa yi ak yonente yi ak maanaam nit ñu baax ñëpp seen lim bi seen lim dañ ne yonente yi seen ñu wàcc ñëpp 124000 la waaye même anbiyaa yi yëpp la ñu bokk. 124000 mbaa dinañ ko mën terminer. 124000 mën nga ko wér ci 10 jours maanaam boo jëlee 12400 10 jours 12400 12400 ba mu mat 10 jours loolu 124000 lay doon bu la neexee nga jël saa boo jullee nga def 3100 ñaari 3100 5 fois ci waxtu yëpp day doon 15000 bu guddi jotee nga defaat ko 15000 day doon ñaata 31000 lay doon loolu boo ko defee 4 jours mu mat 124000 yàlla jéggal say bàkkaar may lépp li nga bëgg. naa ci lu wér loolu moom loolu laa ci joxe moom tur boobu laa ci sax joxe. sëñ bi itam bëggoon nañ xam ndax am nga saafara ci ñi nga xamante ne dañu bëgg ca kër te mënuñu koo am wala ñi nga xamante ne bëgg nañ soxna mu tëleen. saafara bu gaaw a gaaw laa ci am bu gaaw a gaaw boo xam ne jooni la te nit koo ko wax maanaam moo nit ki nga ko wax benn mën na ca loro ngir xeeb gi mu koy xeeb man ci mbalit laa ko amee mbalit waaw mbalit ci sën ñu naan sën. waaw boo fa demee ci diggante njolloor maanaam njolloor wala nga dem fa ci diggante takkusaan ak timis ci diggante boobu ci la ñuy wut saafara ci la ñuy wut loolu saafara si mais looy jël ci kaw sën bi lay doon ci boo ginnaaw ba nga ko nuyoo ba pare ba wax ko ni mu sant ñi nga xamante ni nag maanaam mënuñu ci am dara mooy xamuñu ni ñu sant te sën dañ ko ginnaawal ndegam lépp lu waay yàqu la rek wala lépp lu nit bon le lépp lu nit bon leen saa boo koy sànni ci mbalit moo koy sànni te xaa xam tàngal bi far bu moom tàngal bi nga xam ne nii mooy fal buur wala lu baax li nga xamante nii mooy yokk wàlliwu loolu mën nañ ko faree ci mbalit sangat bi li ma la ci wax nii boo ko jëlee sangoo ko maanaam ñetti fan doo ko am ñetti fan mooy ñetti guddi maanaam ci misaal ñetti guddi doo ko am te amoo borom kër waaw yàlla xam na ko ñetti fan laa la wax boo ko amee mën na ko bañ a mat mais ñetti guddi yi maanaam ñetti fan mooy ñetti guddi mais mbir mi boo ko sangoo ci benn fan doo am ñetti guddi te amoo te nuñ koy wax amoo borom kër waaw loolu moom lu wér la moom lu gaaw a gaaw waa xam naa moom niñ koy wutee moom du ma ko wax min def moom ndax xam naa ne moom soo secret boobu lay doon waaye loo xamante ni moom lu gaaw a gaaw lay doon te lépp lu mu fekk moo xam rab moo la téye ba mënoo sëy moo xam yow jëkkëri junne nga am wala faru rab comme ni ko nit ñi da waxee loolu dalay bàyyi ci sensé ci lu gaaw dem ci ci mbalit mi dem ci mbalit mi ci waxtu yi nga koy wutee nag ci lay tàggali ko yow dem mais nit ki mënoo ko defal te ànd ak moom dem ba gisan bi maanaam li mu àndal nga bàyyi ko fa maanaam lu bon li mu àndal nga bàyyi ko fa pare nga jël ay njëriñ jox ko mu dem billaahi lasi loolu lu gaaw a gaaw la loolu lañ koy wecci ko loolu moom xaas bëri laa ci laaj lu wér comme waxtu wi dañoo dab ñu bàyyi la nga tàggantoo ak mbokku internet yi. waaw xanaa di santaat yàlla bu baax rek di leen santaat bu baax di kontaan ci site bi ngeen ni nga waxee sax di kontaan bu baax ci site bi nu mu tudd sa Dakar Plus ñi ngi ñaan ci kàttanu suñu borom yàlla mi nga xamante ni lépp ci loxoom la nekk maanaam mu yëkkati ko ba mu kawe lool ñi ngi ñaan ci barke Sëñ Fallu mu doon njariñ lu ànd ak lor xam nga am na télé yoo xamante ni li ñuy lor moo ëpp li ñuy njariñ waaye lii yàlla na ci njariñ doomu nekk te lor dëdd ko ci barke Alxuraan ñoo ngi santaat ñëpp di santaat Sëñ Fallu jërëjëf